ok usine la moo tax nga bàyyi bëri. Zallo. waaye ma yoon tànk bu métti nag loo taxoon ma bàyyi. waaye ba léegi man deretu mbër mooy dal sama yaram ay mbër laay àndal ñoom laay fréquenté ku si am combat day mel ni man maa am combat waaye kii bi yëpp nag nga war a bàyyi zaal ak gaa yëpp. gànnaar ñoom ñëpp ku si am combat day mel ni man maa am combat. parce que ñun ginnaaw raay dañuy am lu ñu manqué gaa yi ñoo war a ñëw jàppale booy yi. ci lu leer. man jàppale moo tax ma gën a bàyyi bëri te damay am combat sax ay problème mu carte ma të te teewul xoolal toujours nga ma fay da yëkkati xaalisam bu bëri utama huit njëga ñaay ba mu fees duy ko ba mu fees dem stade yàlla may ma ndam may daan loolu tax ma jàpp Ngaraaf Njaay mi yaay ma la ko lebal. yaay ma ko lebal damay woo sax ne ma man buuba yow laa jur Ngaraaf jur ma ko dama bëgg nga teg ko sa fukki loxo ak juróom loolu tax Ngaraaf lu mu am suba ba ngoon jot dama siy nekk. ndeysaan. kii xool li ma lay wax nii son kii judduwul bàkki Alxuraanu Karim kii xool ba mu nekk sa comme booy bii nii la toll bu ñëwee am benn gaan ko sonaloon Ismaïla mbër la woon bu ñëwee naan ko gënal saal bi naan ko boobu de yàlla nañ la daan te saa bu bëree ñu daan ko. wallaay noonu la mel. billaay wallaay judduwul di dóoree rek. waaw loolu moom maa ko wax fii quoi benn gaan boo xam ne da ko sonaloon Ismaïla saa bu kiiwee ma ko gënal si biir mu taxaw si buntu bi di jooy naan ko boo demee yàlla nañ la daan te bu bëree mbapat ñu daan ko. kii ay li ma xam ci léegi miy dem ti màgg ñu dem nag ba saal bi bu ñu tegee 3 ans kenn du ko yëngal jàpp gars yi ci tër rek ba nii man may ma dara xamuma solu set mu ma jàpp keroog dafa maa buddi ba si kaw dóor ma si suuf. moo yow man mii magam di jigéen noonu la ma doon def. buddi laa ba si kaw dóor ma si suuf. dóor keroog tamit laa bëre ak moom mu xot sama blouson bees tàq mu dem jox ma mu dem papaam jox ma blouson bees tàq mu indi ma ko. soxna si kii champion la jaay ma ko leen mu toog fii de bu gëmee boppam laa wax billaa wala ñu ko dégg si kaw parce que tamit waa ginnaaw laa ñu ko bëgg maire yeeg xale yeeg ñëpp a ko bëgg usine mi ban heure fi ñëw 4 heures fi ñëw di ko jàppale man tamit noonu naar tamit noonu ñoom Baye Zal booy yi ñu xoolal kenn bougé wu si boo amee combat xale yi ñoo fi ëpp ñett mën a ceeb dañ koy togg gars yi duñu suur ay 8 njëga ñaar la ñuy yóbbu ñaari bologu billet da koy jaay te gars yi bu ñu demee stade dañuy jëndaat foofu noonu combat mi passé barki Alxuraan ba mu summeekoo stade bi ñëpp ñoo ko dar gémme te ku ma bëreel moo ko mag moo ko ëpp doole jël na ko 3 fois mënu koo daan mujj da koy kor ñëw bés buntu saako bi buux ko mu génn bu ñëwee at bi avertir ko moom fàtt na loolu saa bu ñëwee saa waay buux ko 5 yëpp dañ koo buux mu génn noonu la ñàkkee combat mi am nañ combat na le 8 ñu bëgg nañ gaa yëpp jàpp si toujours maa autorité yi nekk ginnaaw raay maam jaara femme Pape Ñambe Dieng gaa yëpp ñu jàpp si parce que dañuy am combat ñu ñuy dugg ci kolo bàyyi kermesse yi ñuy def yëpp dañuy dugg ci kolo gars yi si biir ñoom Omar Bousso ñoom Ismaïla ñoom Cheikh Sarr ñun soxna loolu rek moo ñu manqué ñun ku ñu jàppale rek moo ñu manqué waaye bu nekkee champion rek am nañ ko barki Seydina Mohamed bu nekkee champion rek am nañ ko lu ñu ut si ay Modou Lo Balla Gaye yëpp ñu ngi si kii ginnaaw raayam laa kenn daa koo bëre boo ko waxee am na Pokola bu doon bëre bëgg dem fee tournoi soq yi maa ko fekk mu war ko nomba ba buddi ko ba si kaw dóor suuf te xool Pokola instant mi ngi bëri ay 7e combat di dóor gars yi ñuy daanu jàppale bi moo des jàppale bi moo des waaye li ñu xool si mbër mi ngi si moom te judduwul Ngaraaf Njaay judduwul man 92 laa Ngaraaf Njaay ko nu mu war a doon moom nan la war a doon mooy xale bi doon dóori suñu kër rek non champion la soxna si wax moo question li mu fi nekk moo tax moo ko de champion la gars yi nekk si ginnaaw écrit bàyyi si xel amul benn booy bu fi nekk te mënoo bëre booy dañ koo bëgg dañ koo bëgg war na yàlla dañ koo bëgg xoolal Baye Zal chaque jour mi ngi koy woo si entraînement njabar tamit noonu njawar combat bi passé jël bu gaaw daan waaji Ngaraaf Njaay premier combat am jël bu gaaw daan waaji waaye gars yi bu ñu xamee fay dem rek dañ lay jéem a tegal piège parce que combat bi passé ki ñu ko jox sax ñoom ñaar waruñoo bëre man su ma teeloon gis adversaire bi ñoom ñaar duñu bëre kooku moo ko ëpp moo ko sut looy xool si te mënu koo daan loolu di koy sante yàlla jom ak entraîneur am bii sonn na si naar lu métti day bàyyi liggéeyam ñëw jàpp booy bët leen bët tam Ngaraaf Njaay lu ma gën a neex si moom loo ko wax day taxaw déglu la groupe bi gars yi wuñ duggee ñëpp ay wax instant yii nii ginnaaw raay foo dem ne Ngaraaf ñu la champion bi yàlla bu si cat dugg dañuy am combat le 8 combat boo xam ne nag man xama ñu ñoo ko bëgg ñun waa ginnaaw raay ak usine mii usine daa bëgg Ngaraaf te yàlla tax ñun dañoo bëgg trisé wu ñu def ñu dara Ngaraaf Njaay soxla wu ñu ñaar dërëmam dañuy def te yàlla tax li may wax ni soxna sama biir xol laa ko tibbee parce que kii nii billaahi wallaahi mën na am lu nees làmb parce que looy xool si mbër mi ngi si moom bu feccee mu neex xool 7 gene lañu indi sa làmb ja
li ñu dugal si làmb ji kenn dugal ko fa. promoteur bi loolu tamit dañ see teg 2 jours mu wooñu jox ñu benn adversaire maa kii wa demoon ba ñu ñëwee waaj na ma du ma bëree kii moom ëpp doole mu ne kii moom ëpp doole mu ne kii moom ëpp doole. maa ngi sant. soo li may wax ni nekk question li fi gars yi toog man ginnaaw raay Ngawar ak Baye Zal ak Gànnaar ñoom ñëpp laa yemale. soo si ginnaaw raay man maa fi deful lu kenn defut man maa bëree samedi ak dimanche daan même jour ñu fi gën a siiw si ginnaaw raay. samedi ak dimanche bëre ak usine doole mu daan ma quart de finale usine doole bu Tëngéej mu daan ma quart de finale. ma am 4 combats ren kon ñii bu ñu ñëwee nekk ma nekk seen ginnaaw kon ñii champion la ñuy doon. man du ma àndal ku du doon champion. billaahi wallaahi wa taalaay nekk question ay farce ay du ma àndal ku du doon champion te kii loo xool si mbër rek xool ko si moom. soo li may wax sama biir xol laa ko tibbee billaahi wallaahi wa taalaay kii champion la te yaayam tamit dañoo bëgg ñu ay xaritam. tànn nga ma dañoo bëgg sama combat yëkkati ay 200000 di ma jox ni ma buuba préparé sama premier combat arène xam nga yëkkati la jox ma 300000 yëkkati na ma buuba am pré combat bi 300000 la tànn nga ma yëkkati keroog combat bu Ngaraaf Ndiaye bi muy génn dama koy ñaan maa kii dama jooy parce que da koo bëgg da koo bëgg billaahi wala lu ko neex rek neex na Ngaraaf li ma koy wax rek Ngaraaf mbër boo nekkee si koñ da ngay toog déglu lépp lu ñu la wax rek dékkul parce que yaa opté ne mbër nga bëgg a doon buñ la waxee Ngaraaf nii nangam wala Ngaraaf nii nangam jël nga téye rek yaa xamal li nga xam rek xam sa ruq xam sa kër si lu mu lay entraîné kenn mënu leen tee wax nit ñi moom kenn mënu leen tee wax soo baaxee ñi taxaw ne da ngaa baax boo bonee ñu da ngaa bon waaye nga jël lépp nga téye baax beeg bon bi yëpp nga jël nga téye waaw jël ko téye rek loolu rek instant moo si des moom nga koy dénk ci ko mu ay kàddu waaw mu téye lépp ku ñëw ne Ngaraaf nangam kéel ku naan kii damaa bañ wala nangam daa bëgg nga dem doon champion man réew ma ay combat yi ñuy ne man dama bëgg ñu jàpp Modou Lo daan ko parce que Modou Lo li ma def fii keroog jooy sa def naa ko billaahi wala lu gën a rey ginnaaw raay loolu si la bokk te saa yi sonn si ginnaaw raay amatul champion xam nga kan lay saa yi nii Ngaraaf la Baye Zal Ngawar Gànnaar ñooñu champion saa yi ñooñu ku leen jàppale ñu doon champion. waaw parce que Eumeu Sène léegi mu bàyyi. ginnaaw raay ñu fa nekkoon ñëpp tuxu nañ. ginnaaw raay man waxuma côté bii côté bàcc séerase bi ñu laa wax ñu fa nekkoon ñëpp tuxu nañ ñii dem nañ parcelle ñii dem nañ fee instant ñoom ñoo si des ñoom 4 boy yi. ok en parlant di bàcc séerase man dama seetlu lenn ci làmb ji muy mbër muy toj da ngay gis say xarit say mbokk say am di jàmm mais boo demee ba tojatoo rek ñëppay daw bala par commencer nag ci say mbokk lu tax loolu. xam nga rek gars yi moom mooy loolu gars yi moom boo leen jiwee lu baax rek ñu nekk ak yow parce que gars yi am na ñoo xam ne yaa ma gën a xam quoi ay ñëw ay topp mbër ngir intérêt te loolu du yoon mbër boo ànd ak moom dañuy ànd ak moom te yàlla tax. non Bathie Seras def na lu ne ginnaaw raay lu ne def ginnaaw raay Bathie Seras lu ne 3 Bathie Seras yi mu tegoon Kaaba man maa ko jël. mu topp ma ne ma buuba kaay sama écrit ma ne du ma dem écrit dëbbu sol laay nekk ay dëbbu sol. ay boy ndaw ñii ñoom gànn ñii ñoo fa ñëwoon ci rappé ñii bàyyi nañ usine doole mi kenn doon champion kii champion la kii musta daanu ñun sax daanu nañ ay tournoi waaye moom musta daanu yàlla moom moo ko na toll musta daanu si bëri macha allah waaw léegi nag xam nga rek Ngaraaf moom sama xol bi moo tooy su ma toppee rek damay jooy parce que ma kaa bëgg te yàlla tax quoi non bilaay ndeysaan bëgg nga ko yal na yàlla gën a tàppee seeni xol ci barki Serigne Saliou Mbacké sama yaakaaru tey ak ëllëg c'est que ci point bi ma nekk ak yow daf ma metti ça m'a fait mal parce que dama dëkk ak Tonnerre mu nekk sama mag yar ma ñu bokk benn kër donte que kii laa bokkal deret mais Tonnerre sama yaay moom moo ko yar ma gis ni bi muy bëree daan ay Paul Maurice ay Saliou Ndiaye ay Robel 2 ay Aloubadou da daan yóbbu ay 17 car 18 car mais dem tey ba Tonnerre autorité yi ko doon seet ak ñëpp ku ci nekk ba ci ñi ko doon yoreel cummikaayam daw nañ ndax lan defet est-ce que loolu nan lañ ko mën a tuddee. xam nga nit da nga war a am ngor nit bu indee ngor fa nga dëkk. même bu amee naqar sax yow taf ko nga téye ko Bathie Seras ñun ginnaaw raay amul ku fay juddoo doo wax Bathie Seras 100% Pikine bi Bathie Seras la war na bokk. est-ce que gars yi boole nañ ko si bëgg koo fàtte. Bathie mooy champion bi. fàtte nañ ko li mu fi def amul mbindeef bu ko fiy def. kii nag Aliou Mané nag. Aliou Mané bokkatul. Aliou Mané l'an 2000. ñëpp ay champion lañ. instant gars yi ñu leen bëgg a génn si course bi. ndax lan Pikine soxna si dama baal na Pikine dañ ko bëgg a yemale diggante Texaco jëm nii. ko ñu Fallaye fa ñu ko bëgg a yemale Pikine ginnaaw raay si la bokk. ci la bokk kay.
ginnaaw raay fii si la bokk. parce que Bathie Seras moo njëkk a yëkkati drapeau Pikine ragal du jéggi raay. yàgg na Bathie Seras moo ko ñu. ba tax ñëpp di ko wax. Bathie Seras li mu def ginnaaw raay amul. kenn du ko fi def xool Pikine la laa Pikine li mu fa def. amul kenn ku koy def. 100% moo ko fi njëkk a def. ñoom Lamine Ginax instant yi boo yëpp ñoom ñëpp ah boo déglu leen waaye ñoom Lamine waaw ñoom Lamine Ginax tëlu booy ñoom Lamine Ginax ñëpp instant yi Lamine Ginax xoolal sa at la fayal kii Saal at ndax bëgg ko ñun soxna si ñun ginnaaw raay da war a am champion. champion dañ koy am de lii nii bu dakul nii dañ koy am par force. incha allah billaahi walaay Bathie Seras li mu fi def amul mbindeef bu ko fiy def Bathie Seras xool Cheikh Tidiane Bathie Seras numéro 2. li mu fi def tamit kenn def ko fi waaye gars yi leen bëgg a jël rek fàttali leen te loolu du yoon. yoon de. Bathie Seras dawloo nañu fu ne man laa dawloo na ma fu ne. billaahi walaay wa talaay instant yi gars yi nga ko bëgg a génne si course bi. te loolu du yoon. loolu du yoon nit bu ànd moom yàlla def ko nii da nga koy jàpp te yàlla tax. incha allah loolu mooy nit man nag Ngaraaf Ndiaye moom xanaa ma dee waaye maa ngi dund chaque jour maa ngi si Ngaraaf. yàlla na nga gën a dund. waaw.